Assalamualaikum, Doki. Nyongi len di nuyu. Nyongi len di ziarah. Di len bal wax na di len jéggul ko ci yéxa tambali bi. Ajiwlu won ci sunu ciobare waye vraiment ñoy leen koy ñoy leen koy jéggelu bu baax ngeen bal ñu ci ak ndax ñakul ni amna ño xamni depuis 21h ñu ngi xaar di am mbékté bu baax nak ci yékkati sunu kaddu di ñaan yalla yi tamit mu fekk leen ci mbékté ak jamm ju yatu ak mbolem kuy sénégalais mbolem kuy africain mbolem kuy julit mbolem kuy way gem waye mbolem nit ñi ci bopam ak ñu bindé fi yalla yalla borom bi wacce yermandel ak ñewantem bi nga xamni amna ko ci nit ñi ma bëggoon nak def ben waxtan bi touti rek mu don juste ay précision ay éclairage ci xaw xaw bo xamni dafa am te bop legi nit ñi xañna am nañu xam waye am nañu xamni xamuñu d'ailleurs am nañu bari ño xamni ñomu ñi interpréter diñu lacc ci mbir yoy ñu bëggoon nak def ci ben léral ko xamni dana mëna permettre ki xamone mu dolli xam ki xamul won tamit mu xam xam ngeen ni ginnaw bi nga xamanteni taxawal nañu journée bu 23 mai bi genn fele ci place de la nation té bir goxu sénégal yi ñom tamit ñom ñepp ñu def ko ak suturu si nga xamni yalla def nako ci ak ndam li nga xamni defal nañ ko ci amna ay wax ak ay ciow yo xamni amna ak nit ño xamni tamit jaxlé nañ lolou nak ñu bëggoon ko léral waye li ma bëgg ñëk wax moy and sam ci ko yi xam ngeen ni collectif la collectif nak dafa dajale mbolo yu bari mbolo yo xamni ñi ñongi bok ci société civile bi mbolo yo xamni ñi ñongi bok ci kurel yi nga xamni kurel yi diine la rawati na kurel yi islam muy prok yi nga xamni ñoo nek sénégal association islamique tamit bolé ay nit ñoo xamni dañuy yëngu ci politique
ay nit ñu yëngu ci politique ñongi ci collectif bi ñi ñongi far ak mouvance présidentielle bi ñi ñongi far ak ku jéggi mu am tamit ay nit ño xamni nénal ci and sam jikko yi leen jikko bokké ci mbolo musuñu bok ci mbolo waye dañu gëm ni mbir yi mi ngi nekk ci jikko am ay nit ño xamni ay syndicaliste la ñi di ay ndaw ñi di ay jigeen ñi yor ay mbotaay yo xamni yu tebeñu loolu mom moy and sam jikko kon nak mbotaay bu mel nonu nga xamni ñepp ci bok kenn ku ci nek ku yegg ni jikko yittel na la rek sañ nga ci bokku te cër ba nga ci am mom la ca kenen di am lolu mom moy and sam jikko yi moñu bolé moy yokku bi deug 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 lolu nak teddé gi and sam jikko yi teddé non mo waral ñuy fatali ne ñun li ñu taxa jox moy mbiru jikko rek lu ñu ci man kenn suñu katan ñu sam ko ndax yalla dogal na mo tannon ay ndawam yoni leen ngir ñuy defal ay jikko ngir ñuy jangale jikko mu yenente ya ñoñu nak jeex nañ ju yag li fi dess moy ginnaw bi tabax bobu maté li fi dess moy existant bobu héritage bobu ñu sam ko ñun ci lool lañu fasiyene yëngatu mu doon kon ginnaw bay ci sa wéwu tank fi ñu gëna jëgé muy Sénégal ñu tambalé ci sunu wéwu tank moy liggéey ci humanité dëkk ak dëkk go xamni dañuy sukkandiku ci mbatit sukkandiku ci ciosan sukkandiku ci ngëm ngëm yi nga xamni am nañ ko waye nak da fay doon lu encadré wu du doon lo xamni dañ koy sukkandiku ci mbayelef rek ak liberté bo xamni lu neex way wax lu neex way def lu neex way jéggal kon ligéyu and sam jikko yi mbirum valeur la mbiru jikko la du tiagente ni pass pass rek mo bolé nit ñi du tiagente ni politique mo leen bolé itam bo diké and sam jikko yi da nga fekk couleur politique yépp kenn ku ci nek bo démé bo togué jikko lañuy waxanté bo démé nak nga nek ci la nga bëgg nek wala la nga nek kon la ko and sam jikko yi di sos su fekkenté ni nak lu mel ni mo sos and sam jikko yi ba mu tollu fi mu tollu bañu gis ni yalla sotural nañu ñu réussir fi yu jafé moy ay nit ño xamni ñu soré lañu won ci xalaat ci gisine ci déggine mbolé seen ñom ñepp retrouver wu autour des valeurs ñu ci taxaw am ci taxaway yiñ ci am depuis 2019 ci journée xex mbon gi ba légui loolu di gën di renforcer wu kon nak ci loolu and sam jikko yi mi ngi xamal ñoñ biir réew mi ak ñoñ bitim réew ni ñun gisewuñu ak le président de la République du Sénégal yablé wuñu fa yi tamit ngir gisé ak mom joxlanté wuñu tamit ben kaddu mom président de la République ba taxna lolu nak dafa mata léral ngir nit ñu bari ba ci man mi amna kuma wo ñuma wo sax lay wax ni ma dé yaakaat ñu amon ci yeen tass ngeen ko ndax da ngeen ñoo dajalé wona fi dem jaay ñu ak président waye loolu amul and sam jikko yi gisewul ak président and sam jikko yi waxul ak président and sam jikko yi yablewul ci président itam kon nak mbokk yi yoy nañ ko bayyi xel ginnaw nak neena and sam jikko yi kilif collectif la xam ngeen ni collectif mbotaay yu bari ñoko composer ak ay personnalité sax yo xamni bokku ñu ci mbotaay kenn ku ci nek bo génné ci cadre and sam jikko yi sañ nga doxal sa activité bok na nga ko gissé
na nga ko bëgge ak nako seeni membre teurele selon sa identité ak sa xar kanam waye lolu jotté wul ak and sam ci koy dal benen bi nga xamni mo ci top ma bëgg ko leral moy amna amalgam bo xamni dañ ko bëgg instaurer buñu waxé ñu ni président néna du massa légaliser and homosexualité fi ak mini Sénégal amna ben amalgam ngeen balma amalgam bo xamni ñong ko bëgg entretenir pour wax ni président néna fiop mi ngi nek Sénégal du mësa légaliser mbirum goor jigen lu mel nonu ñun suñ ko déggé dañuy wax ni waxin ak doxin wu ñaawa gi non ngir bëgg rédal Sénégalais légaliser moy lan xam nga dafa am ay stratégie ay doxalin ay teureulin yo xamni noni askan wi noni rew mi noni afrique noni senegal ñoko don doxale ba note ñu tubab bi note ñu da fay jël lenn ci ay bokkam do ci bok lenn ci ay nit do ci sen kaw ay mbokk diko def ci anam yu bari rawati na nak di jëfëndiko lakko wo xamni nit ñi mën nañ ko baña xam ba mën leena wo mat duggal ci lo xamni ak musiba lay doon motax buñ né légalisation da fay soxla ñu wax lan moy légalisation légalisation moy ñu daal di jël ben loi bo xamni day nok xamné ci code pénal ñu ni wala de code de la famille ñu ni goor ak goor go xamni am nañu majeur nañu te kenn forcé wu sa morom man nañu sey man nañu takkal jigen ak jigen jo xamni majeur nañu sañ nañu sey sañ nañu takkante ñi gisé nonu am benen orientation sexuelle ak identité de genre sañ nañu def seeni yëngatu sañ nañu am ay kurel sañ nañu nos di noti lolou moy légalisation nga xamni tay so joggé di def dara man nga dem sax wuti ben conseil juridique mun la li la ci won wax ni nga koy defé ni nga koy defé ni nga koy defé niki tay bu goor jogon soxla soxna man na xamni code de la famille ni wak ni la ci waxé budé ak julit la mu doxali ni l'islam wax budé lenen ni tamit mu doxali ni non wax waye république bi teural na code de la famille bo xamni non nga wara dem pour mëna jël soxna lolou moy légalisation gis nga lolou kenn waxuko and sam jikko yi musuñu wax lolu tay musuñu wax lolu ene waxu ñu lolu dañu wax ni li ñu gis ñukoy doxal ci biir réew mi té récemment gis ngeen lu yagul dara ci daara yi école yi yi ci tambalé genn di ci xew ak séminaire yi ñi organiser waxtu wu ne fekk ci yeko jitu won té wax nañ ci waxaat ci delu waxaat ci lol lañ wax ñun ni nañ ko dakkal ndax ci turu askanu Sénégal lañ ko def té askanu té Sénégalais lañ koy defal itam nañ ko dakkal ndax deppowul ak suñu pass pass waye deppowul aussi ak suñu aada lolou motax li am sam jikko yi wax moy buñu dakkalé agenda bobu nañ ci tek tamit wut loi pour lan criminaliser moy yëkëti ay daan ay daan yo xamni dana dari doon lu jamp lu tangi jir ba décourager képp ko xamni da nga xalaat goor ak goor di sey wala jigen ak jigen di sey té du yam ci lolu ba ci ku def apologie bi rafet lu ko képp yoon tal sa kaw ñun li lañ wax ñom ñu bëgg wax leneen ñun ñoo ngi ni guuy gi ñom ñu jog naan dédé Dakar ñu waxu ñu Dakar gi dé guuy gi lañ wax criminalisation de l'homosexualité waxu ñu légalisation d'ailleurs lolu sax c'est un aveu de taille mo lay wax ni la kon duma légaliser waye mi ngi def lenen lo xamni ci légaliser la jëm buñ fa yeggé lolu de fait légalisation da fay am té rawati na bokku na ci ni ñuy tagaté suñu doom yi suñu jarbat yi di len tagat jëmele len tambalé 5 ans jëm ci 18 ans pour préparer ci ay société bo xamni
ay bi lañ ci bade sur le champ rek nangam ak nangam ak nangam té lolu ni li fi bi Sénégal bi moy agenda bu ñuy doxal alors kon ñu léral ni bu kenn jaxassé li ñuy wax ñun dañu wax criminalisation waye waxuñu légalisation lolu mom moy li lèr ñu bëggoon ko préciser wat ngir nit ñi xam ni confusion lañ bëgg andi té confusion ju boy confusion boy dafa am ñuko bëgg ño xamni ñu nekk ci ben camp bo xamni faru ñok sénégalais faru ñok askanu sénégal seen bop lañ faral moy bëgg wané ni kenn du légaliser kenn du ko légaliser fi ci sénégal djublu nañ ci nak ben mbir lool ñuy def moy bëgg discréditer and sam ci koy ñom ci misal dafa melni dañu bëgg wax sénégalais ni len ah légui xolal buntu bi da dajé ko no ba nopi and sam ci koy wuti légui nak ay bulldozer nan da koy enfoncer wala bok bâtiment bi daanu ba paré and sam ci koy ñew légui ni dañu ci ay bulldozer diko pour daanel kër gi waye on a compris le jeu te sénégalais aussi comprendre na le jeu bo ñun mëno leen ñu discréditer ci opinion publique nationale bek international ci katunu yalla lolu mom moy ben objectif bi bi nga xamni am nañu ko am waye yamuñu ci objectif bobu bëgg nañ itam ñom tassaré and sam ci koy tassaré gogu ñu ko bëgg tassaré nak motax liñ jëkkona def moy ginnaw xam nañ ni base sénégal société bi ay gëpp way ngëm lañu ñu ni nañ tambali ci ñi nga xamni am nañ kaddu te am doole ci toluk ngëm bi toluk ngëm bi ñi ci am kaddu muy kilifa diiné yi association islamique lolo waral kilifa gëw mi dem wala bokku na ci li waral mu dem séti ay kilifa agit wolu tamit ay kilifa ci diin ci diina ci waye dafa xamul ni méthode yeen daan dox bu ñeuk di féewale nit ñi doomu ndijaay ak doomu bajjen ñu fexé bañu rayenté mag ak rak ñu fexé bañu rayenté ki ya ko man ki du sa morom ki xamoon nim la bañé ki mënu and ak mom nangam ak nangam entretenir ko ba nit ñi tam lolu ba ko gis kenn ku ci nekk wolotul sax bopam té ñak wuul bopam moy tax wuulul fim nek ni ay bokam lolu nak lañ wax ni san passera plus méthode biñ jëfëndiko won ba conseil supérieur islamique seen entreprise bu reuy biñu taxawalon stool méthode yiñ utiliser won ba circof seen djégo yu reuy yiñu defon ba déposer un code de la famille musulman en 2010 soti wul lolu mënutul marché ak and sam ji koy tay ji kon sey bo ngeen delu tok xamni munu leena tas and sam ci koy man ngeena tas mbolo yenen yum meuna don me mbolo mi mom munu len ko tas touti ngeen sax ci tas ko touti ngeen ci ndax ay nit ñu responsable ñu conscient ci enjeu yi xamni waxuma dara mais suñu jëm ñun sax touti na ci li ñuy xex waxuma la nak yeneeni intérêt kon la ngeen dan tas and sam ci koy inshallah du ci bok lolu mom moy benen mbir bi ñu bëggewna leral ci seen jublu way yoy ñoo suko defé nak xamone nañu ñun ci suñu bop ni bi ni soobu ci liggéey yi ay risque ngi ci ay sacrifice mën ta ñak ñu jankontel ko ci waye xamone nañu dana ñu jema xex ci anam bu nek nak ndax guerre totale lañu déclarer fi nek ni les humains lolu nak taxna yit ñun bayyi won nañ ko xel ba kamb ga ngeen ñu gassal duñ ca daal ben bi moy divertir ñu diversion du jall fi benen bi moy diviser ñu division du jall fi ñettel bi moy ngeen discréditer ñu mais ce discrédit là aussi du jall ben mënu ci am mënu ñu wax sama ngeen ni bu neeguy ga ngeen di dakar lolu mënul am ci wax kon nak and sam ji koy mi ngi wax ni liñu waxon la 23 ñong koy réaffirmer té ñong koy teugal té ñong ngi continuer di liggéey ci lool moy inshallah bu yagul dara dañ déposer suñu proposition de loi
jox ko ay député ñu yobbu ko ci bureau assemblée nationale bu boba nak ñu xol autorité yi ñinga xamni ñom lañu jël takal leen taxu autorité tek leen fa ñu nek ndax le roi ne peut être roi lui seul kon nomba tank yi ñu yor askan yi ñoo leen ko jox ku ko ci askan yi joxul directement mo la ko jox indirectement ndax ki nomé askan yi ñoo ko jox nomba tank bobu xeyul xey rek dem ni may président wala mu am sañ sañ bobu kon nak lolu danañ xam ndax ñoom askanu sénégal lañuy déglu rawati ni khalif généraux yi association islamique yi lu bari ci société civile bi jeune yi femme yi étudiants yi moolé seen ñun ñëpp taxaw ni dañoo bëgg loi bi dañu leen déglu xol nak ba xam ñun ngeen di déglu wala ay lobby yu nekk à l'extérieur ngeen di déglu li da nañ ko ci xamé sénégal da na ko xamé sénégalais xam ko histoire téyé ko waye tamit l'opinion publique internationale mëna doon sédé ba xam sénégal kan moy kilifa gi ndax liñ def ci constitution bi deug la wala dét ndax sénégalais ñoo mom réew mi ndax sénégalais ñoo yi lif réew mi d'ailleurs am ñu ñuy wax sax ni président daf leen wax ni mom gisu fi lu jar ñukoy criminaliser mais mom lolam du waxam président ma ngi lay wax ni lolu du sa wax ndax réew mi yow dañ la yilif askanu sénégal ñoo la yilif bo laajé président abdou diouf mi nga xamni dégg na kula djégé la dan na wax baat buma neex man trop muy damay jaamu seeni soxla yeen ndax lan yene sama kilifa kon na la digël lolu tamit nga xam ko xamni askanu sénégal ñoy sa kilifa kon ñom sunné dañoo bëgg loi laaju ñu la ci yow sa xalaat yow li ci sa xalaat moy du ay wax jëf la té lolu il faut sénégalais yi bayiko xel président laajé tun ko mu wax laaju ñu ko ay xalaatam ak yeneem dedet liñ ko laaj moy mu jëf té jëf joju ci la ko askan wi di askan wi di xaar kon nak ñoo ngi wo suñu mbokk yi sénégalais yi ci ñu gëna bayyi xel té gëna foglu ci gëna taxaw ndax amna ñoo xamni taxaw nañ tém ci yaq suuf ci amna ñoo xamni taxaw nañ tém ci yaq doomu adama amna ñoo xamni taxaw nañ tém ci yaq digënté doomu adama ak boromam diko sak té mom ko amna ñoo xamni taxaw nañ tém ci womat doomu adama jëbël ko kuko momul muy sétane wali yasu billah té loolu nak nañ ko daan défé moy nañ daan défé rek naka jek seen jëf yañ daan def moy téxalé divisé pour mieux régner téxalé yeen ñepp sénégal xam nga li may bëgg net li xam ngeen ko yeen dama ko gëna xam buñu gëna doon goné da nañ def buñu gëné dem ci all ba lay leen nga boole ñaari xalé wala ñi ñu mag boole ñu buñu boole la dañuy jël rek ni sa karaw nga xamni dañ ci tek seen loxo rek ni ciopet ci bi ñam ci bi bi ni ko rajax rek ko peñi tak ciopet ci bi ñam ci bi ni ko rajax ciopet ci bi ñam ci bi ni ko rajax rek ko peñi dal di tak non lañ daan boole xalé yi ñuy xex non it lañ continue diko boole niti julit yi niti diine yi souvent ñuy xiro ko nga yo fekk na dafa am ay tireur de ficelle ñom ñu naan ciopet ci bi ñam ci bi ni ko rajax waye lolou ça ne marchera plus lolou ça ne marchera plus fi nek ni ndax contexte ngeen ko don defé xejna contexte yu xawon jafé la contexte yi tay ji l'information à la minute foko defé ni ci da nañ ko am da nañ ko jot té ku yaakaar ni man nga fay jëw kenn da nga nax sa bop ku fi yaakaar ni man nga jëw kenn da ngay nax sa bop lolou nak motax kon divisé pour mieux régner bobu mom du jall tay ji ñun kenn du ñu téxalé non lañ defoon ba fexé ba suñu mam jappal leen sun yenen mam ñu jaay leen aux amériques muy esclavage non ni tamit lañu defoon ba liñu wax colonisation ñu am ko fexé ba yow sa bop la ngay bañ dañ fexé ba sa dom nangu ko wala sa jalbat jël ñi do ci kaw ñi waye nak lolu jeex la ñongi tollu ci waxtu benno ñongi tollu ci waxtu
boole suñu xel ak suñu xalat ñongi tollu ci waxtu jappalante te gëm yalla rek tax ci ñi gëm yalla def ko ngir bëgg réew mi rek ñi nga xamni gëm nañu réew fofu lañ tollu kon nak nañ xamni combat la bo xamni dafa transcender ay jëm dafa transcender ay clivage parti politique bi ak bé lolu ñun lolu touti na ci ñun li ni wax dafa dépasser lolu dafa ko transcender li ni wax transcender na lolu ëpp na ci té sénégalais yi ma dalal seen xel ci lén ñun tay ci suñu jogon di wax ci politique wala ñu ni dañuy wadjal kenn pour political kenn mais lolu moy dañuy jël bal xana tiré ko ci suñu kaw yow ko xamni woor na le sénégal ni mu tëddé ay parti politique yu bokul fu ñu jëm ak taxaway ñew nañu and ci li ngay def ko andal ñoña bayyi la xam ngeen ni association islamique yi duñu ay association de parti politique ci diiné dañuy liggéey ñoña ñepp ñew and ak yow ci liggéey bi xam nga ni bo né da ngay politique ñoña genn bayyi la xana kon moy da ngay wajjal sa bop ba nopi la nga wajjalon yépp nga daldi koy talat yaq ko rawatina xam nga ni suñu kilifa diiné yi muy khalifa généraux yi ñom da non njabote seen njabot fu nek lañ nek ba taxna amna position yo xamni ñom da fay jafé ngir ñu jël ko kon ñun suñ taxawone dañuy politique ñom seen cadeau ak soutien biñu joxon mais dañ koy retirer kon ñun dañu amul sax intérêt ci politique manam buñ ko bëggono def sax amuñu ci intérêt pour def ba taxna kon sénégalais yi ku bëgg ñoo gëm lo ni ñun dañuy politique loolu say wax mënul jall fi ci réew mi ñun politique nu ñun ay valeur mo ñu yittel amna nak ay relation ak politique lenen ndax li ñuy wax ni loi koy lijeenti kon téréwul ñongi taxaw tém ci sensibiliser nit ñi ci mbon gi ni wajjal ci réew mi sensibiliser len aussi ci sen responsabilité ci société bi ak ni fi dox waye sensibiliser len aussi ci yenen fann yi nga xamni kenn ku ci nek concerné na la té bo sétané té la ñuy jaar fi nek ñi duma la dañuy fexé ba tek ab yar bo xamni politique la tuddu ñu ni nañu xex waye yow mi nga xamni am nga diiné sañu ko laal dang ko xexlu ko nga ni waw xexlu na ko wala bok ñi daal ci ay def lo xamni sam xel du ko nangu da koy xexlu su ko defé ñom ñu jël ko ci lan lay jame ci lan lay doore ba yow sa dundu li ci dess lepp da nga nan wañil yar bi doori metti nak ak ni ngay def sax moy lijeenti nan lay fexé ba yar bi dootu ma dal donte man na dal sa mbokk nga sétan ko waye man bu ma dal rek bobu posture xam ngeen ni jeexna motax lawone dafa wonni diversion bi du jall division bi du jall waye tamit discrédité bi du jall mëno leen ñoo discrédité ñoo mëno leen ñoo divertir waye mëno leen ñoo diviser aussi inshallah rabbi ba taxna lolu ñoo ngi wax surtout la jeunesse sénégalaise ñu gëna tak gis ngeen noni l'islam yi kérok bi amé le 23 bi rek ñu dal di tambalé jëf dañu taxé ay baati wax xamni yépp dañuy déllu ci yoonenté bi tali nit ñi il faut ñu assumer dañuy déllu ci yoonenté bi ay jëf yu moyen âge la parce que yoonenté day wax ni fu ngeen fekk ñaari goor ñuy sey ala ñeen ko koy sey ak kan koy pañi sey légui ñun la lool c'est moyen âge lool c'est barbare mais kan lañuy wax baat bobu ñu wax yoonenté bi nak biisul ci ñun waye ñun dal liberté le progrès les droits de l'homme mom dis na ci ñun ba fi ne li ni wax sax dañ ko wara sétal ñun ba ñu ko nu taxé lolu kon nan ñu ko taxé waye nak li nu doon mom dañ koy assumer ba inshallah rabbi nañ ci wara assumer lolu dal mom moy li nga xamni mom moy li ñu bëggono waxtane tay vraiment di len ndokel di len ndokel particulièrement le peuple sénégalais la jeunesse sénégalaise goor ñi jigen ñi ak mag ñi waye surtout kilifa yi ndax tay ji li ñu yëngatu suñ ci andul woon dana jafé ci ñu kilifa yépp nak waye tamit ñoo ngi gëreum aussi presse bi ci japp gi nga xamni jappalé nañu gis nañ la 23 kéro ni ñu taxawé mention spéciale nak vraiment ñu jox ko Khalat TV l'officiel fañ na c'est la première fois ngeen dégg mama addu tuddu leen
waye khalat tv l'officiel mention spécial gis nañ sen taxaway gis nañ sen pass pass té lolu jëmul ci and sam ji koy rek gis nañ ni ci question yi nga xamni yépp da fay intéresser askan wi da ngeen ci addu té yit da ngeen di jëm kenn sen katan di ci équidistant ba jëma xol lén lu ci nek la ngeen ci wara gëssu ak la ngeen ci wara yëkëti pour intérêt askanu Sénégal kon ñoo ngi leen di ndokkel itamit mbolem kilifa yépp nak di ñaanal yalla itamit li nga xamni yalla defna jël ay responsabilité tek ko ci seeni wag mo xam ñi yor walu réewmi ñi yor walu diiné ji ñi yor leneen itamit kenn ku ci ne suñu borom dimbali la ndax ku mu dimbali da nga am dimbal teyel la bopam gindi la jappalé la ba lu baax la nga yéene lepp borom bi man la ko defal ñogi sant ñepp ñogi gërëm ñepp wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.